أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel di leen balu àq di balu àq ñëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal son borom mu yàggal ko fi te wéral ko di nuyu mboolem jullit yi nga xam ne ñoo ñu seetaan ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Bokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci émission bu am solo bii nga xam ne moom la ñuy wax gàggantiku di émission boo xam ne Muxaddamatul Xidma TV di Amka TV moo leen koy defal weer wu nekk ñaari yoon. xam ngeen ne weer yi ci ginnaaw ñu ngi woon ci koor Ramadan ak kori boobaak léegi émission bi daanaka jàllul su ko defee nag ñu war a tàmbaliwaat émission boobu ngir fas ci yéene indil leen ay bunt yoo xam ne dañ ciy gàggantiku. xam ngeen nag weeru tabaski teru na tey jii la ñetti fan ci weeru tabaski incha allah. kon xëy na bala ñuy dugg ci laaj yi nga xam ne moom lañ fas yéenee jébbal sëriñ bi ngir mu tontuñu muy yi ñu war a gàggantikoo tey muy ay laaj yoo xam ne mi ngi fi woon ci koor gi bokki taalibe yi doon ko fi indi ñu war a ñëw ànd ci ak sëriñ bi ngir mu gàggantiñu ci laaj yooyu bala ñoo jàll ci fiñ tolloon ci suñ émission gàggantiku muy ci bunt yi biñ tolloon yaakaar naa jàpp ngeen ko yéen ñi ñu yàgg topp. kon dañoo bëgg a laaj sëriñ bi sa yoon ñu ngi ci weeru tabaski mu indil ñu ay leeral wala ay gàggantiku ci bu ñu doon tënkal rek lan mooy tabaski ak lu ci war jullit bi ak nuñ koy defee sëriñ bi ginnaaw boo nuyoo ñu jox la kàddu gi nga duggal ñu ci laaj boobu. aouzu billahi min ashaytani irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina muhammadin wa alihi ajmain. sëriñ Abdoul Ahad maa ngi lay nuyu di nuyu mbokk yëpp yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ëttu xam-xam bi nuyu sëriñ Abdou Khadir sëriñ Diop di ndokkeel mbokk yëpp ci ak liggéey bu am solo bi nga xam ne chaîne bi mu ngi koy taxawee ci yoon wi waaye di leeral nit ci seen diine ci anam yu wuute di siyaare bu baax mboolem mbokk yi daayiratu Muxaddamatul Xidma tàmbalee ko ci sëriñ Afia al imam di sant bu baax sëriñ Abdoul Ahad ci liggéey beeg yittewoo gi. ginnaaw bu ñu siyaaree sunu kilifa Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan sunu borom gën koo sàmm gën koo dëgëral waaye di ndokkeel bokk julli yëpp nag ci ni ko waxee weer wi ñuy tàbbi di weeru tabaski bokk ci al ashhur al xurum weer yi nga xam ne sunu borom daf cee def worma wax ne li mu weer yi fukk lañ fa yàlla ak ñaar waaye am na ci ñeent weer yoo xam ne yàlla leen wormaal. bu dikkee bu leen tooñ seen bopp. bu leen ci def lu defuwut waaye bu leen ci sàggan ba yiw leen raw weer wi nag màgg na lool suñu Abdoul Ahad ba dañoo ñëw ci tabaski waaye fukki fan yi ñu nekk nii rek ñu bàyyi xel ne yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na lu ñu defal yàlla ci lu baax defal ko ci fukki fan yi moom gënal nee na amul yenn bis yoo xam ne yàlla bëggee na ci lu baax ni mu ko bëggee ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski saxaaba yi ne ko ba ci jihaad mu ne ba ci jihaad fi sabilillah li muy rëy rëy jëf lu baax ci fukki fan yee ko gën neen lu dul koo xam ne dafa génn joxe alalam joxe ba kanam deseetu dara kooku moom kenn féetewu kaw fukki fan la yoo xam ne borom xam ne nañ moom mooy al ayyaamul maalumaat loolu xam di wax mooy it wal fajri wa layaalin ashr fukki guddi yàlla giñ bëccëg yi fukki guddi yi lay wax dañuy wax ne Ramadan fukki guddee bi mujj moo gën ci at mi waaye fukki bëccëg yi njëkk ci tabaski ñoo gën ci at mi saxaaba yi bokk na ci dañ ko daan dundale génn di dem ci jaay di tudd yàlla wax nañu ko benn Abu Hurayra ñu mel dañ ko def nga xam ne bëccëg yi dañuy dem ci jaay di kabar di tudd yàlla moo tax waxtu wuñ bëgg koy tudd yàlla bari la ku mën a woor juróom-ñeenti fan yëpp nga woor ko rawatee na juróom-ñeenteel ba ak juróom-ñetteel ba bis yu ñu woor la bisu juróom-ñeenteel te mooy yow mu Arafa bu dee fii ci Sénégal mooy gaaw yi nga xam ne mooy doon juróom-ñeenti fan ci weeru jullit di nekk juróom-ñeenti fan ci weeru mois de juillet
Ibrahima islam nee na woor ko dana far bàkkaari ñaari at ku yu rëy nga ci. tabaski door a ñëw nag borom xam dañuy wax ne li tax ñu jàpp ne mu gën ci at mi li ci daje ci ay jaamu yàlla dajewul ci yenn bis muy tabaski muy aj màkk gi koor gi ci koor yu baax yi ci daje ak yow mu araf bi ci nekk te bu gën ci bis yëpp nga xam ne bu dikkee suñu borom day fay jam di puukar yi di bëgg ci jaam bi nekk màkka di ko ajal di ko jaamu kon mooy bis yi bëccëg yi gën ci at mi bu ko defee nag fukki fan yi tabaski fukkeelu fan bi moo bis tabaski ak fukkeel ak benn ak fukkeel ak ñaar ñetti fan yooyu moo ñetti fan yi tabaski yoo xam ne yonent bi islaam nee na ay yaamu aklin wa shurbin ay bis la yoo xam ne dañuy tere sax ku ko woor dañuy tere ku ko woor tabaski nag sunna su dëgër la bokk na ci sha'ira la min sha'air islam yow bëgg julli di fonk nga xam ne du jaadu ci am réew ñu ñëpp ñu lànk bañ ko def sunna su dëgër la soo xam ne deret ji ngay tuur ngir yàlla li ci nekk ci aw yu kenn xamul sunu borom sunnaal ko ci képp ku ko man di as gor di ab jullit donte gone nga waa amee alal sunna la say kilifa tabaski la ndax jaamu yàlla la goo xam ne yiw wi ñëpp lañ ko bëgg def ku ko man nag li ci borom xam-xam mooy man bi mooy alal ji nga koy jënde bu mu doon loo xam ne loo mënta ñàkk la ci biir at mi waaye daal nit ki bu réglé dépasse ci atam li muy lekk li muy naan li muy sol bu dee koy fay ndox ak courant nangam yooyu yëpp bu desee lu matul tabaski sunna la ci yow xawul toll muy sunna su am solo soo xam ne dundal ko baax na lool ndax saa bu nit ki rendee ngir yàlla lépp lu ci laa rek aw yiw la waaye ñu bàyyi xel nag jaamu yàlla la boo xam ne nit ki bu koy def na xam ne xar mu xas rende ak jaamu yàlla la luñ cay jaay sañ nga caa lekk sañ nga caa maye sañ nga caa saraxe sañ nga caa denc waaye nag doo ci jaay dara dee su jaay der bi dee su jaay yàpp wi doo ca fay sax ab feeskat bu la feesal nga fay ko ci yàpp wi da nga koy fay leneen kay su dee faqiir nag man nga koo sarax wala muy mbokk nga maye ko ngir loolu waaye bu ko fayee li muy def dañoo bëgg it nit ki di rendil boppam ab gàttam yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo ko daan rendil boppam ci loxo bu tedd ba soo ko mënut ki nga koy rendiloo na doon ku la diineem doy nit ko am diine waaye soo amee ngànt ci rendi bu ko rendiloo nit ko amul diine koo xam ne diine woyof dafa woyof ndax jaamu yàlla la boo koy def defal ko sa bopp maa nga def la ko koo xam ne sa xel dal la ci moom loolu la yonent Islaam santaane bis bu njëkk bi moo gën soo ko mënut mooy kon dibéer ji ku ko mënut altine ba jant bi so boo ko mënut talaata ba jant bi so talaata bi so ku ko mënut wàcc boo ko mënee ginnaaw bi wàcc na la ndax ñetti fan yooyu la guddi yi kenn du ko rendi ba tëg la ñuy rendi bu dee bis bu njëkk bi yoor bu ilimaan jullee ba rendi ba noppi bis yi des nag bu fay raxasee jot wala yoor sax moo jig nag ba raxasee jot ko rendi baax na yàpp wi nit ki mën naa tabaski jënd am xar moom ak ñi njaboote ci këram lu ñu bari bu fekkee ne ak njabootam lañ bu leen di dundal bu leen yéene waalee tabaski wàcc leen nit ki nag moo war a tabaskil boppam ak ki way juróomi ñàkk bu amee soxnaam nag tabaskil ko waru ko waaye su ko yéene waale cim xaram wàcc ko lu ma tax xam ne jaamu yàlla na nga xam ne ñi ko mën lañ ko teg soxna si bu amee alal sunna la di nekk sunna ci borom këram waaye nag bu ko borom këram yéene waale cim tabaskeem ndax ci njabootul bokk tabaski wàcc na ko waaye nag dee su ci yéene waale jàmbur boo xam ne nii bu ko ci sa njaboot wala dëkkute yow wala dundaloo ko loolu ku ko bëgg a def mën ngaa ren jël am xar def ko ngir yow ak sa njaboot jël meneen xar koo ci bëgg yéene man bu la neex yéene ko ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam bi muy tabaski am na at moo xam ne dafa ren di am xaram daal ne xar mii ngir Muhammad la ak waa këram ren men xar nag ne mii moom ñi am yéene tabaski te mënuñ ko ci xeetu yonent Yàlla Muhammad yëpp loolu ba tey kilifa yi dañ koy def war na dinaa dalal xel mbokk julli bari nga xam ne amuñuy xar seen xar lal xam ne am nañ yoolu xar am nañ yoolu tabaski ndax nit ñu baax ñi dañ leen di yéene waale ba waa tuyaaba diñ am dañ ko am ci yiw te liñ ci soxla dëgg-dëgg tuyaaba ji la moo tax nag ni ci nit ñi sonne yi def ko jamono ji nga xam ne mooy doon njàmbatul nit ñi aggut foofu nag nañ ko jàppale ni ñu jàppe aj màkk ku ajiwut màkk dañ ko mënut bu asaka jotee ku génnewul asaka warul ndax amoo ko tabaski ku ko amul noonu daal du aada bi ñu doonee aada nag mu indi jafe-jafe yi te it lor ji ci nekk mooy lépp lu yàlla moom
boo ko defee ngir aada da nga ñàkk sa alal te doo ci am doo ci jëriñ waaye lu ma tax moytu la sëñ Abdou Lahad julli ñi xam loolu xam ne ak jaamu yàlla ku ko mën daal bëgg nañ nga def ko ci anam bi ñu wax su ko defee lépp nekk aw yiw yow nga xamee da lay jëriñ sa njaboot. xar mi ñu war a rey ci tabaski nu mu war a mel. waaw xar mi ñu rey moom xar mi ñuy rende ci tabaski na am at parce que dañuy wax ne daaw yow mu arafa xar mu ko juddu woon bu renee mën na tabaski nga xam ne benn bis dong bu ko tegalee mën na tabaski bu dee bëy nag na mat at tegal weer gën yaa ñëw yooyu mooy yi nga santaane te mucc nag ci ayib yi nga xam ne day tax du doy bokk na ci bu mu doon feebar ba nga xam ne ku seen xam daa feebar bu mu doon muy soox bu mu doon manqué ab cër bi ñuy wax nag bay jën bokku ci bay jën moom bi ñuy bañ mooy mu bay jën yi foq damm te góom ba des fa te wéeragul moom matul tabaski waaye su wéeree ba nga xam ne góom nekkatu fa mën na tabaski xar mu ñu tàpp mën na tabaski kon bu ñuy wax manqué cër yooyu taxut ñuy wax moom waaye bu genn ba daggee lu mat sulus du waa matul tabaski lu mat la war a doon ndax yàlla lañ koy jox kon wari su ko jox lu manqué wàllu sikk bu dee moo xam ne dafa wéradi ba amatul dara ci garis ku ko seen xam ne daa wopp boobu matul tabaski loolu la bu ci muccee sëñ Lahad kon dañ ci dégg ne jëfewut xar mu mat at rek mën naa tabaski ndax jigéen su mën naa doon jigéen su rendee dina dagan waaw ci lislaam jigéen mën naa rendi ni góor mën na rendee dañoo bëgg ku tabaski ku ne nga ren sa bopp day jigéen itam moom xaram su ko mënee ren na ko defal boppam su ko mënul mu door a wuutal koo xam ne wóolu na ko ci diine loolu nag sax suñu bëri dañuy jàpp ne jigéen bu rendee jigéen rendi moom li ñu ci sant na doon ab jullit mbaa mu doon ahlu kitaab te xartu rendi mooy na dagg li ñu war a dagg ci anam bu ñu ko war a dagg loolu lañ ci sant jullit mën na bu def bu dee bu ràññale sax bu mu doon nag ko xamewul kon gu ndaw gu xamewul bu rendee medd la ku tàggoog sagoom ba xamatul fu mu ne medd la ab yéefar boo xam ne gëmul yàlla bokkut ci jenn diine bu rendee medd la anam gi ñu santaane nañ ko rende ci kanam lañ ko rendee dagg xolxoom bi ak ñaari siri yi ko séq bu ko jaaree ci ginnaaw bu noppee medd la xëy na loolu moo ci mat a bàyyi xel waaye kuñ ci jàngal anam gi ñu war a rende muy góor gi mu jigéen gi bu rendee bu baax waaye nag ku ci nekk na nga xam ne moom nit ki rendi am xaram mooy sunna su ci amee ngànt nag door ko def loo keneen ndax yére yi ñuy sol ci di julli ji dañ cee sartu mu bees mu doon yére yu bees waaw julli tabaski moom dañoo bëgg jullit bi bisu ayit la dañoo bëgg jullit bi di ko feete kon sol ci yére yu bees moo gën sol ci lu beesu donte lu bees lu ñuul la moo gën lu weex lu beesu mooy safaanub ajjuma moom sol ci lu weex moo gën lu mën a doon donte da nga am bu mu màggat te weex moo gën bu mu weexut te doon mu yees waaye bu dee it nag mu yees la ñu soxla ñen ñoo war a julli ci tabaski ñi nga xam ne ajjuma farata la ci ñoom sunna la ci ñoom ñu julli kon mooy mag mu dëkk ci dëkk bi nga xam ne du musaafir doon as gor nekk mu kàllaf ñooñu sunna la ci ñoom ñu julli su ko defee koo xam ne julli ji rew na la it sopp nañ nga julli ko sa kër waaye nag da ngay beru julli kon du ñu wax rek ne julli nañ ba noppi moom jeex na suñ julli ba noppi te nga am ngànt wala nga dem fekk ñu julli bëgg nañ nga julli sa julli bopp waaw jigéen ñi sax dañ leen di diggal ñu dem ci jullikaay yi nu soxna su ma sa wax ne buñ ma sax am ngànt ba duñ mën a julli sax dañ leen wax ñëw leen teew fekk ñaan gi dañoo bëgg ñu génn mbooloo yi génn dajaloo ci ëtt bu yaatu ñëpp teew fa ñu julli xutba door a saaro kenn koy dal bu yoon nga jaar si dañu bëgg buy dëpp nga jaar beneen yoon loolu moom ci sunnay bis bi la bokk di mbégte mu rëy nga xam ne bis bi dañoo bëgg bis bu dikkee ñëpp sangu moom wut na ko ajjuma kii julli ji lañ bëgg mu sangu bisu it nag jullit bi lañ bëgg mu sangu janaba wala sangu ba set sangu yaram rek sangu saabu ngir taaru ci bis bi rek waaw nga xam ne den ak sa morom jullit yore xet gu naqar lañ ci bañ ñu bëgg bis boobu daal ñu sang mag ñi sangu gane yi ñëpp ñu sang bañ set bu ñu leen mënee solal yére yees ñu solal leen ko bu ko defee muy mbégte tuur deret ji jaamoo ko yàlla njaboot gi lekk ci bëkki ñu saraxe ci maye ji buñ bëggee denc waxtu wi nga xam ne ci lañ war a julli ci bisu tabaski maanaam fu mu tàmbalee ak fu mu yem waaw xam nga tabaski julli gi naafile la naafile moom saabu waxtu naafile daga ne mooy bu jant bi fenkee ba dox lu mat genn wàllu
lu mat ñetti mètre wala ñaari mètre ci gisu bët. maanaam daal su jant fenkee 30 minutes ginnaaw bu jant fenkee dafa tàmbale ba tisbaar la yem bu tisbaar xasee jot faat na bu jullee jërëtu ngay julli kon sunna si foofu la yem kon manis na koo julli su jant fenkee léegi nag korite ak naafile ak tabaski li ñu wute mooy dañuy bëgg bu tabaskee yéex a julli moom ndax may ñu génne muuri koor yi dooru julli bu dee kori bu dee tabaski nag dañuy bëgg ñu teel a julli ndax rend beeg ya ci aju ñu mën ko teel def waaw ndax am na mbokk yoo xam ne dañuy yàkkamtee rend ci lool te xamuñ ne njëkk rend imaam tamit loolu maanaam ci masa bi ñu nekk ku njëkk rend sa ilimaan yàpp tabaski aw yàpp nga am waaye yoolu tabaski amutoo ko ngir mu nekk tabaski bis bu njëkk bi da ngay nekk ba sa imaam ren bi nga doon ren bi loolu moo tax ñu bëgg imaam yóbbu am xaram ci jullikaay ba su jullee xutba ren bi ku dellu sa kër xam ne sa waxtu ren di jot incha allah ñu amul ilimaan sax dañ leen di sant ñu nattale ba ñëwoon dëkk sàngam kat ilimaan am faaye am na dëkk bu nekk seen diggante nangam ñu ne ñoom kat di 9h30 la ñuy julli daa nañ toog 10h moins quart la imaam bi ren bi dañ nattale ba 10h moins quart weer suñu doon ren bi xam ne ba xam ne imaam bi war naa sëlmal imaam war naa sëlmal ba ren di ñu doon ren bàyyi xel loolu baax baax ne yàkkamti jóge ci jullikaay bi am na ñoo xam ne duñ nekk sax xutba bi imaam day sëlmal la ñu daal di wut seen bu ñu àggee daal di defar te bu fekkee xutba ba xaw naa ba ilimaan nga njëkk a ren ni sa ilimaan am nga yàpp de waaye amoo yow tamit du mat a bàyyi xel jaamu yàlla ba noppi sa alal dem te nag nga moytu baax a baax waaw ndax day farata wala day force ci nit ki mu xottil lu bees ay njabootam maanaam jënd xar mi ak xottil soxna yi ak doom yi lu ci gën a farata waaw xam nga benn du ci farata ab métier la boo xam ne koy sàmm daa wax ne sunna la ci ku ko man su bis bi dikkee na nga wut am xar rendi ko jaamoo ko yàlla sant ko yàlla béggi ci jariñoo ko jariñe ci bisu mbégte nag day ànd ak yooyu ko am loo sol yu bees sol ko bu amul lu bees fóot la nga amoon mu set nga sol ko maa daal bul génn ci nit ñi daal ñu naan ay ca ay gore ku ci xottil la sa soxla daal moom lislaam gàllu la ci dara ndax waru soxna moom ci lislaam ñaari yoon lañ sant nga xottil ko mbuubum tàngoor ak mbuubum sedd bu xëfee xarut santatuñ la nga xottilaat ko li ci des suñu aada la xew jot nga xottil ko moom ku ko man it nag lu baax la loolu gars yi lañ ciy daj de lislaam santu ko kenn waaw lislaam santu kenn ne saa bu taw si diggéen nga xotti njaboot gi waaw mbuubum tàngoor ak mu sedd daal moom ak la joo ko amee wodd ji nga ko war a wodd mu am na am mu muy sol bu tàngoor bi dikkee na am mu muy sol bu sedd bi dikkee saa su ne loolu soo ko xasee def ci sariya wàccoo nga moom léegi nag yaatal nag kooku man wàññiwul dara waaye na fekk man ko muy baax yëpp ñoo yem bi ci des it fukki fan yi bokk na ci li mat a fàttali seen blaat ñu koy salaam nee na bu weeru tabaski teroo ku na mat tabaski ci yéen bu mu laala ci kawaram bu mu laal ay weyam lu am solo ba muy julli ba noppi na ma tabaski yi nag ëmbaale na njaboot gi nga bëgg a yéene du rek borom kër gi waaye njaboot gi nga xam ne borom kër gi fas na leen a yéene waale ci tabaski ci loolu lañ dugg ñu bañ a lewi ko bañ a watu buñ leen wat bu noppi weeru xasee teru buñ leen leewi bu kenn wat genn kawar waaw loolu de moom sëñ ñi mat naa hésité ndax da ngay gis ne nit ñi moom buñ dee ba waaj a julli salon coiffure yi ñi watoo day xat fees del loolu du sunna si yonent ay salaam mooy da ngay julli ji ba ñëw ren sam xar looy def nga doon ko képp koo xam ne tabaski teewul nga ne moo julli bu laal kawar bu laal wey mooy sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon sëñ bi dafa mel ne ñu fàttali bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp seen émission gàgganteku ñu ngi fii ci Daaru Salaam Ndaam ci kër Serigne Mbacke Abdourahmane dafa mel ne xam naa ne li aju woon ci tabaski gi liñ bëggoon ñu leeral ñu ko wala ñu gàgganteku ci leer bu fekkee am na loo ci mottali rek. waaw li ma ci bëgg a mottali de mooy li ma waxoon léegi di ko fàttaliwaat ñu xam ne bis boobu bisu jokk diggante jàmbeek borom la. mooy julli yi bàkk yàlla yi kañ gi. di ko kañ bari lu ñëw allahu akbar lool ñetti fan yëpp waaye bis la yi ñu rafetal diggante sa morom jaam kon ndawal gi ngay defar lekk ci saraxe ji bu njëkk sax dañ doon tere denc yàpp tabaski lu ëpp ñetti fan bi dem am salaam moo daganal ginnaaw bi loolu dañ ci dégg rek ne dimbale ko nit ñi nga xam ne tey ñii tabaski buñ doon bàyyi xel ñi amut ñëpp dañ lekk ba suur mel ne bis bi loolu lañ jublu
dëgg loolu la nga xam ne kon boo reyam xar wala nga rey ñaari xar mel na ma nga saraxe ko te saare ko moytu nag jox ci koo xam ne du jullit ak jaamu yàlla loo xaritoo nit ki bu fekkee ñëwul ba sa biir kër añ jot mu fekk la ci kër gi moom boobu doo ko ne bu lekk waaye ci buddi leen it moom dañuy wax ne jaamu yàlla la comme koy jox na doon koo xam ne yayoo na ko muy ab jullit ne yow moom lañ ciy sarax moom lañ ciy may waaye nag ku bokk ci leneen te bokk seen njaboot wala ñëw seet si la bis bi bu ci lekkee doo ñëw dara waaye loolu ñu bàyyi xel ndax ñu léeg-léeg xaritoog dëkk bara bi day jur waaye ñu xam ne jaamu yàlla du leneen waaye nag yooyu it yëpp nag jërul di ko wane woo ko jàppal da yaa ngi koy def ni jaamu yàlla bu amoon sama yàpp sax may leen ca ngir xëy na seq ngeen ko dara nekku ci waaye bu mu doon yàpp wi nga xam ne dañuy tere ko jaay dañuy tere ko ci jaay dara jëm yàpp xanaa leen kiñ ko sarax moom yàpp maanaam yow mi rendi xar mi lañ wax ne la bu ko jaay feeskat bi soñ te jël baat bi moom ndax bu fekkee da nga koo fayee dëgg te fii moom dañ koy fay dañ koy gis ñu koy def loolu mooy jaay la mooy waa ji da laa feesal xar mi nga fay ko baat bi dañoo bëgg nga fay ko xaalis wala nga fay ko leneen boo noppee nag bu dee faqir wala muy mbokk sañ nga ko may waaye boobaa nag la gën sax nag bu ko may baat ndax baat day nuróo àqam yu mu jël ndax fi am ñoo day jàpp ne ñoo ko moom loolu jàpp naa ne sëñ bi la jar na bàyyi xel baax a baax ci bu ñuy tabaski waaw jërëjëf Serigne Mbacke Abdourahmane jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooñu doon topp ci MKTV ci seen émission gàggantiku bind bi li ñu doon gàggantikoo tey muy lu aju ci wàllu tabaski yaakaar naa tontu yi nga xam ne Serigne bi indi na ko ci leer na bëri na yu ci lëntoon bëri na it coono yu ci nit ñi di tàggoo yoo xam ne yu ci bëri lislaam tegu leen ko kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di yamale jataay bi fii di sant mbokk yi nga xam ne ñoo lañ àndaloon di Serigne Abdou Khadir ak Serigne Cheikh Diop di leen dig daje ci beneen émission incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu